amone ko bari fonno ko amone ndete watu jang ñeejibe jang amone mo ndum rek amone plaati kayo te kam mo kan jaar ñokoy teele defutu ba amone be fam bu lo ko ndere fam dañu dañu kala amone fonno ndi moy ma ndum rek amone ni ñanta do mo lo ke la fay tamay ñene balundi la fonno dem wañan tanan du ma balundi amone ko ma ndem dawal ma tan do ko ba 50 mu sonin case 50 bu soñ da ke la di mbaal ke ya ke da mo ndere yaakar gambia bi sa fenje damo nga wo dam malano taral fon nigeria pour damo itata nigeria ndo nga dina bisawal ma competition nigeria nga ba fata mal nga kour musuma nga ngela bodo boudé ayo blam blam ka bim futana bisaw mi yati na lo na bol diwe yow lo nigeria yadin yadin lo mi yati na lo competition kabirian muso kabirian muso wala kabirin ka nanu kabirin ta don nigeria no la fay boy la rebele na dem bennu no man ne bennu fa la bu ndanga competition lo ga dina bisaw me bennu lo kali dépense au bondi ya di wala jani waful wala ku maya wa alaikum salam ali ndawalo bondi ndé nal kana jalka damu tudé musu tan bi jandoro bori nefa ha ha be suwa kono bori nefa nga tudjé la mbaka ndama ndama té mbaka né yes bori nefa atoli atin na mfele adiya adiya la adiya la liga wa alaikum salam alaikum alaikum salam Mbaka Sibo Mbaka Mbakulo kan Yalla ñene sambandu Nigeria Mbaka ne way kekundo e kekundo o fera ben fa kan ko fem ko boy bari lañu mool boy ñil boy il est boyol le an mu shule balad Starving for affection. She's tired of waiting in vain. Tired of living insane. Oh yeah. Tired of living in pain for so long.